asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di feddali bu baax suñu kolore ak suñu cofeel ci yéen comme ni leen koy mbaaxoo di leen ko defee di ànd ak yéen di jàngat ay gént nga xam ne dafa bokk lenn ci li nit ñiy dund. mën naa ne képp koo xam ne yaa ngi nelaw yaa ngi gént te léeg-léeg ñu mën na gént koo xam ne benn dalay jaaxal way naa nga xam ne lii am na lu muy junj waaye doo ko xam. tey nag dañ leen indil gént di daanu jël. xam ngeen ne jël nag dafa bari ay façon. gént di daanu jël rab maanaam ko xam ne rab ko dugg muy daanu jël wala muy def épilepsie wala sax mu gént nekk ci sabar di daanu jël wala sax muy gént di daanu jëlli alxuraan lu ñuy tudde daanu leer wala xasida wala lu mën a jàng daal bay am leer gu ko dugg muy daanu jël. mbokk yi koo xam ne dafa gént mu am lu ko dugg rawatina lu mel ni ngelaw wala lu mel ni jëmm ci biir gént gi muy daanu ay jël rab loolu dañ koy misaal ci ne am na rab wu ko dugg wala am na jinne ju ko dugg. lu mel noonu da koy tegtale bu leer ñaare boo ko gisee rek na nga bàyyi sa xel ne am na lu ànd ak yow da nga teel ci jug nag bala saxi reen ci sa biir. ba tey lu mel ne daanu rab gént di ko def rawatina bu fekkee da nga gént nekk ci xàmb waaye da nga gént nekk ci sabar nga gént ñi di daani jël rab comme ni nga koy seetaane ci télé bi. loolu dañ lay xamal ne am nga ay àndandoo yoo xam ne ay àndandoo yi maam la. loolu nang ci bàyyi sa xel bu baax tey tamit boo deful nànk léegi tey ñu wàll si la wala wàll si nañ la ba noppi dañ lay wan seen bopp. yu mel noonu day faral di am. ba tey ñi nga xam ne dañoo am crise épilepsie leeraloon naa ko ci sama waxtaan yi weesu nga xam ne ay crise yu leen di dikkal la te bu leen dikkalee ñu tàggoog seen sago xulli seen bët di daanu di katkat yi yooyu it xeeti rab koy def. xam nga rab da ñoo bari ay façon ndax ñoom ñoo ëpp nit ñi ay xeet. ki nga xam ne day génte di daanu jëlle comme xeeti rab yi nii wuute na ak kii daanu jëlle épilepsie. bu fekkee ko xam da nga gént nag di daanu lu mel ne jëlli épilepsie yu jege loolu it ku ko am wala koo xam ne da koy bëgg am dana ko feeñoo noonu ci gént laata muy dikk ci moom. loolu nañ koy bàyyi sa xel bu baax. mbokk yi ba tey gént di daanu jël mën naa tegtale naqar wu nit di am naqar wa taratar moo xam ne nit ki da koy am wala ak jaaxle mooy gént di daanu jël. bu fekkee nag nit ki dafa gént dof ba noppi di daanu jël ci biir gént gi loolu moom musiba mu koy dal la mu metti sax moo xam ne boo eggee ci moom dana koy nit ay jafe-jafe yu mettee metti. gént di daanu jël tamit lu mel noonu dana koy dikki nit ki. waa amaana ki nga xam ne dafa gént mbooloo mu bari ñuy daanu ay jël fi barab moo xam ci kër gi la loolu ñaare li ci gën a bari naqaru dëcc fay am wala ab xeexoo bu metti bu fay am muy gént mbooloo mu bari ci kër di daanu ay jël loolu ñaare naqar lu dëj la wala coow lu mettee metti. ba tey bu fekkee da nga gént dëkk bi ci boppam ñu gént waa dëkk bi di daanu ay jël
loolu naqar wu taratar wuy daj dëkk bi la moo xam aw coowulu rëy la wala xeet yu demee noonu wala bekkoor wala ñàkk almuhim dana am xew-xewu naqar daal boo xam ne bu yaatoo yaatu lañ lay wan misaalale ko noonu bu fekkee nag danga nekk lu mel ne di listixaaral nit ki ba xam feebar nga koy xoolal wala yu demee noonu nga gént gis ko muy daanu ay jël comme ni ma ko leerale ñuy weesu dañ lay xamal ne rab a ko yàqal dafa am rab bu koy yàqal ñuy rab nag jinnee ngi ci biir ak yeneen mi ngi ci biir loolu nañ ci bàyyi sa xel bu baax ba tey bu fekkoon ne da ngay listixaar lu mel ne soxna wala ngay listixaar lu mel ne jëkkër nga gént gis kuy daanu jël loolu bu boobaa nañ ca tey wala nga dellu ci ginnaaw sax moo gën bu fekkee ne it lu mel ni kër nga doon listixaar nga gént gis ko fay daanu ay jël wala yu mel noonu bàyyil am na ay rab yu fa dëkk wala boog faaw danga ko tegtal loolu nag ci bàyyi sa xel bu baax ba tey bu fekkoon na ko xam ne danga koy ñaanal wala ko xam ne yow sëriñ bi yaay ñaan ngir tasxiir dara nga gént gis kuy daanu jël loolu dana tekki ak ijaaba dana tekki ak jekku loolu nanga ko bàyyi sa xel bu baax a baax bu dee jël yi ñuy wax nag comme jël daanu jël leer la mel ni toog di jàngal xuraan bay daanu jël bokkul nag ak jël xëy ma weesu ndax yi ci gën a bari benn jooy lay doon ay jooy rongoñ yi jooy maanaam di tuur ay rongoñ wala yaram wuy yëngutu lay doon yooyu mooy xeeti daanu jël leer am na xeeti jël yoo xam ne comme ni ko ñenn ñi dafa di mbëkk dara ak xeet yu deme noonu nit ñi di la téye almuhim su fekkee daal alxuraan nga gént di ko jàng ba loolu dikkal la loolu dana tekk ak leer gu lay dugg maanaam leeru alxuraan benn wala cër booy am yooyu dana koy misaale ndax alxuraan xam nga ne leer lépp ak leer la ba tey bu ñu waxee alxuraan mën nañoo waxaale tur yàlla yooyu it benn la rek ndax tur yàlla yi ci alxuraan la nekk bari na yi ci yëpp yi ci alxuraan la nekk ba tey gént di wér de it ba yàgg ngay daanu leer loolu it leer gu lay dugg la ab cër la bu ñu waxee leer nag mën naa nekk ay rawaan yu wàll si ci yow mën naa nekk ay rawaan yu wàll si ci yow yu lay dugg yoo xam ne ñooy rawaani tur bi ba tey bu ñu waxee tur yàlla mën nañoo waxaale xasida ndax xam nga xasida mën nañoo wax ne salaatu ala nabi la julli ci yonent bi la ak ay tudd yàlla ci lenn ci góor yàlla yi nga xam ne yàlla nangul na leen seenu ñaan moom it dana koy faral di ko def lu bare gént di jàng xasida ba yàgg ngay daanu jël wala ngay jooy yooyu yëpp ak leer gu lay dugg la ak cër la ak lu baax luy wàll si ci yow la loola moom du lu aay lu baax la ba tey it bu fekkoon ne danga gént toog fi mbooloo am ñuy jàng xasida ay nit di daanu jël di daanu leer loolu it lu baax la ndax léeg-léeg ñu wane la ko wanin moo xam ne rawaan yi ci boppam ñoo la koy misaale noonu dina xamal ne lii ngay jëfandikoo lu am leer la lu am doole la ci yàlla ñu la koy xamale noonu dañ ci bàyyi sa xel bu baax a baax kon mbokk yi daal lii lañ leen indiloon ci tegtal daanu jël xëy na mënoon naa gën a yaatu waaye mel na ni lii moo fi teew tey ñu jàpp ko te nga xam ne bari na rek lu muy daje li ma lay wax nii danga ko jàpp bu baax a baax ndax lu ñu yàgg takk la lu ñu yàgg seetlu la te bari na lu muy daje lool bu ko defee boo ko jàppee rek leneen loo xam ne indi wuñ ko it dana la ci mën a jox tegtal ba nga xam loola kon mbokk yi ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare
ndax loola mel na ne bokk na ci li koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.